asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen ziar baax a baax boo bëggee wàllum décoration yu mucc dama jom wax décoration boo bëggee jokkoo moom numéro baa ngi nekk 77 196 04 44 wala 76 850 56 114 boo bëggee wàllum décoration yu mucc dem wàllum mariage cérémonie wàllum cant yëpp boo bëggee décoration daal dem si عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليحكيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñoo ngi leen nuyuwaat di leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom boole ñu defal ñu jàmm kama amara naka mu diglee bi ci loolu xayrul insi ki gën ci nit ñi alayhi yàlla dool leen nekk moom afdalu salaati gi mu dool teral bi salaam ana dool wóolu fii ali fi ay ñoom sax ay saabam ak kuréel ñi di sàmm alkiram ña di way tedd muy na ngeen màng juróom màng mooy da ngeen gaaw ci juróom yi jëkk juróom yi di ñëw ndax dafa am juróom yoo xam ne da koy tegal am yeneen juróom yoo xam ne dafa jàkkaarloog moom juróom yi nag faaw moom da jàkkaarloog juróom yi dégg nga moo tax mooy da ngeen màng juróom jëkk juróom yi ñëw comme ñun sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko indee ci hadiis daal di wax nag yàlla dolli ko tedd nga yàlla dolli teral dool ko wóolu waaye tamit bu mu yem ci moom ak ay ñoom fi alihi wa sahbi ak ay saabam yi nga xam ne ay sang lañ mooy yu tedd léegi nag mu ñëw ci yooyu mu ne awal loo xam ba ci njëkk suba bu mooy waxambaane xabdal xar mu njëkk màgget nee na jamono bi ngay nekk waxambaane sa waxambaane boobu na nga ko jeexal ci lu baax njëkk ak màgget bi ñëw ndax képp koo gis kat mu nekk am waxambaane faaw moom dana màgget wala mu faatu dégg nga moo tax nag boo nekkee waxambaane nekk sa digg doole sa dund gi nga ko jeexal ci lu baax dégg nga njëkk ak màgget di ñëw waaw mis lu am ki moom nag asixatu mooy wér xabla saxam yi njëkk ràgg mooy tamit bi ci des mooy wér moom wér boo gis moom daanaka wér dee nga koy dàq te dina ko jot mais leen bi nga jamono bi ngay wér nag sa wér googu yëpp na nga ko jeexal ci lu baax njëkk ak wér di ñëw mu ne saali soo ak ñeenteel seen al ginaaw mooy woomal maanaam nga am xabdal faqri njëkk ngay ñàkk nee na boo amee am alal sa kii bi na nga ko jeexal ci lu baax njëkk ak ñàkk di ñëw ndax kat koo gis mu am ku ne kat ak ñàkk nga koy dàq te dina ko jot dégg nga ñàkk nga koy dàq te dina ko jot nee na boo amee alal nag sa alal jooju da nga koy dépassé ci yoonu yàlla njëkk ñàkk di ñëw ndax benn nga faatu bàyyi fi alal ja wala nga dem ba suñu borom jëlee ko say loxo yóbbu ko ci yeneen loxo summal faraaxu topp féex xam la soxla njëkk ay soxla yas goo xam ne am mais nag boo féexee maanaam boo féexee amoo ay soxla féex googu nag nga naan ko gaaw jeexal ci lu baax njëkk soxla yi di ñëw ndax kat féex goo gis ku ne ak féexee de rek moo ngi koy dàq mut na ko jot xaami soxa ak juróomeel seen nag alxayaatu mooy dund xablal mawt njëkk faatu boobu nag moo tëj ji bi nee na ba ko juróomeel nag mooy booy dund sa dund gi yëpp na nga ko jeexal ci lu baax njëkk ngay faatu ndax kat dund koo gis ku ne kay faaw moom am na yemuwaay am na ajal goo xam ne bu fa àggee moom dootoo sañ weesu loolu moom mooy raw maanaam raw gàtt bi moom mooy jamono bi ngay dund sa dund yi da nga ko jeexal ci lu baax njëkk ngay faatu ndax moom faaw da nga faatu suñu tubaab wax na ci toujours subaane dee moom maanaam luy jege nit ki moom dee moo ko gën a jege dégg nga amaana buy ñëw fekkoon nga nekk ci ay soxla wala nga nekk ci ay mbir yoo xam ne moom yaakaar nga ne sax diñ ko matal te fekk doo ko matal kon nag nit ki moom xamul kañ lay faatu kon nag saa son da nga war a lekk lu baax rek bu dee ñëw fekk lu baax moo tax mu ne fa saari ko na ngeen gaaw leen xëy jëm ci wiiw xablal fawaari njëkk muy faat len nag na ngeen gaaw nag jëm ci wiiw njëkk muy faat ndax kat boo demee boo war a dee moom bëgg a dellusiwaat loolu du mën a nekk mais nag jamono bi ngay dund moom si yëpp nag ndax kat jamono bi ngay dund moom boobu matul yi dem ba bëgg a faatu bëgg a dellusiwaat da nga bëgg a dellusiwaat doo ko mën te suñu ko wax na ci Masaalikul Jinaan wax ne wa aqbul ashyaax lil amwaati hudda ila dunya mal xayaati walaw suwayatan faqat li ya'lamu salihatan tanfahum in xafalu
kat ñi nga xam ne ñoo faatu li mu gën a bëgg mooy dellu si waat àdduna doonte sax ab seconde la ñu mën koo jëf lu baax loo xam ne dinañ mën a jël buñ delloo moo tax mu nag waxtaan man baax yi umri xat ma daal li xëy na taaxat wala li xëy na xalaat yow mi nga xam ne kat ay desi dund gi sa dund kat na nga war a bëgg a jëme ko suñu borom dégg nga bëgg a jëme ko suñu borom kon daal moom waxambaane boo gis rek mu màggat moo ciy topp wér boo gis ko ak wér di moo ciy topp képp koo gis mu am kat ak ñàkk de am moo ciy topp képp koo gis mu féex kat ak féexe de moo koy topp képp koo xam muy dund maanaam dee moo ciy topp dégg nga waaw alhamdulilah jërëjëfati ku tedd ki